ñoo woo ne ñu kat gaaw leen gaaw parce que boo leen yéexee produit bi dina dem ci askan bi comme que ñun nag askan bi moo ñu tax a jóg ñu daal di daw si depuis si suba ñëw s'enquérir de la situation ba ñu ñëwee nag yem nañ ci lu doy waar yem nañ ci produit yoo xam ne dem nañ sax ba date bi dañ koo collé beneen date ci kawam mu population bi war ko jënd war ko lekk te yëguñu ko te périmé na ba pare 2022 ñu taf beneen taf ci kawam wane ni 2025 lay jeex donc loolu suñu xarañte wane nañu ba ñu génnee étiquette bu njëkk bi ba am renseignement wu étiquette bi nekk ci suuf. beneen bi mooy meew bi aussi retiré nañ ko mooy kànjaa bi meew kànjaa bi aussi doon nañ ko gaawantu di ko écouler waaye ba ñu ñëwee téye nañ leen d'ailleurs même am na ñu arrêté sax pour ñu continuer suñuy enquête pour xam effectivement fan la ñuy jëlee produit boobu ak ñen ñoo leen koy ravitaillé donc foofu daal lañ mën a yem ci ñi ñu jàpp waaye bu ñu continuer ci produit bi aussi jàpp nañ li ñuy wax diw maanaam lait de beauté bu ñuy diwoo ci yaram lait bi dee na jeex na depuis 2022 te ñu ngi continuer di ko écouler ci marché bi donc lait boobu gis ngeen ko 809 cartons la te bañ ko xaymaa lait boobu rek dem na ba ci ni ñuy wax 6 249 600 francs CFA ci lait bi nga xam ne mooy lait de beauté bi nga xam ne population bi dañ koy jënd maanaam pour diw ko seen yaram te fekk périmé na donc danger bu fa nekk mooy am na ay ferñeent yi nekk ci biir meew bi boo xam ne bés bu jeexee fabricant bi maanaam ki ko defar danaan garanté tuma qualité produit bi donc bu ko garanté wul kon kenn waratu ko mën a jëfandikoo donc maa ngi dellu foofu di wax population bi aussi nañ bàyyi xel di lire date étiquetage u produit bi pour ñu mën bañ a dugg ci loo xam ne mën na leen lor ëllëg mooy ñu xool kañ lay jeex wala aussi bu jeexul xoolal qualité produit bi ndax néewi na ndax moo ngi senn ci suuf et cetera boo jànkaante loolu rek te xam ne date bi jeexagul te nga gis ci loolu bul ko jënd. ban produit ngeen jàppaat. waaw produit yi ñu jàppaat moom mooy denrée alimentaire kanja bu meew bi kanja bu sucre bi en menthe jàpp nañ aussi lait en poudre jàpp nañ aussi mayonnaise loolu lañ jàpp ci fii comme denrée alimentaire fii au niveau de Petersen. loolu yëpp bu ñu ko xaymaa ci koppar ñaata la. bañ ko xaymaa ci koppar moo ngi ñuy jox 7 551 600 francs CFA loolu lañ jàpp te des na parce que am na yeneen yu des ci biir propriétaire dañoo tëj seen magasin yi ñu daw léegi nag ak responsable marché bi waxtaan nañ ba ñoom ñëpp ku ci ne dinañ la woo nga ñëw ci njëkk ñu waxtaan ak yow saytu li nga yor su fekkee lu baax la ñu jël ko fekkee lu baax la ñu bàyyi ko yow fekkee lu bon la nag ñu nangu ko yóbbu ko fi nga xam ne war nañ ko fa yàqee waaye nag nañ jàpp ni rek produit bu ñu fi mënti jël tamit dinañ ko yóbbu brigade dinañ ko enregistré dinañ ko yóbbu ni ñuy wax mbëbës taxaw surveiller ko ba ñu def destruction bi loolu am solo ngi noonu. suñu kilifa gi mag gi nga xam ne moom moo commandé service national de l'hygiène en l'occurrence médecin colonel Maodo Malick Diop instruire na suñu régional bi le régional c'est le lieutenant Armand Seck que d'après nos plans d'action qu'on doit mener fii ci diggante département bu Dakar il faut fii ba Tabaski war nañoo mën a dugg ci marché yi ci bitig yi ci magasin yi ci ñi exposé ñam yi nga xam ne ñoo nekk ci voie publique bi ñu saytu leen contrôler leen xool yan état la ñu nekkee. jamono ji téye nañ juróomi
juróom yooyu nag ñoo ngi nii suñu oto yi dañuy dem brigade pour mën a def ndax dañoo soxla fan lañ jëlee produit yi ak ku leen ko jaay suñ ko xamee aussi mën nañ dem ba foofu constater xool ba xam ndax produit boobu baax na wala baax pour ñu bañ ko écouler ci marché bi ñu dugal ko ci marché bi donc foofu lañ toll.